feebar bi nekk di law ci dëkk bi puus ndaw ay say yëngu leen yi taxaw temb ngir jàppale nit ñi ci sensibilisation bi fii ci diwaanu bi Ndiona. Ñi déglu kaddu président bi Papis Gueye. Gueye ñu gën ma xamee ci turu Papis Gueye, ma nekk président ASC Olympique yëngu leen fii ci bi Ndiona. Li waral tey taxawaay bi mooy soob suñu ASC ci xeex bi nga xamante ne àdduna yëpp a ko bokk di xeex coronavirus. Ñu gis ne ASC yëngu leen tamit ci fonk goxam la jóg taxaw tem wàcc ci biir quartier di def campagne de sensibilisation ak tamit moyen yu ndaw yi ñu am ñu jël ko rek yóbbu ko ci bërëb yi nga xamante ne moo nekk suñu koñ lu jàpp daayira bi nekk suñu koñ ak fépp nga xamante ne ndaw ASC bi dina fa toog ñu indi fa sensibilisation ci li nga xamante ne mooy tiit ak njaaxareen bi nekk ci àdduna. Lan lañ mën a xaar ci ASC yëngu leen surtout taxawaayam ci wàllum coronavirus bi fii ci bi Ndiona? Waaw, taxawaayam ci wàllum coronavirus fii ci bi Ndiona mooy xanaa rek di dëggal concept daan coronavirus ndax pour ñun jàpp nañ ni concept daan coronavirus ci quartier la war a commencé. Lu tax ñu taamu ci quartier yi ndax dañu jàpp ne balaa ñu ne 0 cas à bi Ndiona ou bien 0 cas dans telle région dafa war a fekk d' abord ci quartier yi ñu njëkk a limité foofu noonu lii di xeexu coronavirus ndax bu amulee ci quartier yi rek mun nañ jàpp ne du mën a am ci biir commune yi. Voilà, toujours ci wàllum corona boobu noonu gis nañu préfet dafa jël ay ndogal fii ci département de bi Ndiona surtout fii ci commune bi à partir de 20h ba 6h du matin couvre feu. Loo mun a wax ci loolu noonu en tant que jeune nekk président aussi ASC yëngu leen fii ci diwaanu département de bi Ndiona? Waaw, loolu mesure bu ñuy xaar la surtout ci waxtu yi ñu toll temb ni ndax puisque comme nu ko ñëpp di waxee rek maladie bi pandémie bi nekkul ne moom mooy doxal boppam nit ñi ñoo koy yóbbu kon tey dinañ ànd ci ndogal bi nga xam ne préfet jël na ko ci wàllum couvre feu bi c' est à dire que 20h ku nekk toog sa kër ndax man mi sa jàpp naa ni toog sa kër ku la ko wax rek mooy lu olof di faral di wax ni ku la ne sangul sa taar la bëgg. Kon jàpp naa ni ki loolu tamit bokk na ci moyen yu nga xamante ne yu gën a efficace pour nit ñi toog seen kër ñu bañ koo wàllante ndax tey lu ko waral ñun ñëpp xam nañ ko mooy lan frontières yi tëj nañ ko frontières yi tëj nañ ko ndax am na nit ñi nga xamante ne tey ñu ngi koy am ci yeneen réew waaye ñu ngi daw di dugg si ci seen réew yi nga xamante ne mooy seen réew d' origine comme boo bokkee Sénégal nga mangaani nekk ci beneen réew tey nga am ko foofu wala nga dégg feebar di lëmbee àdduna rek ku nekk yaa ngi utali sa kër. léegi nit ñi utali seen kër noonu suñu def leen lii di couvre feu ba ñu mun di leen di ràññee di leen di jël testé leen vraiment loolu dina nekk beneen moyen boo xamante ne bu ñuy gër bu ñuy war a mën a sonal moo tax dinañu ànd bu baax ci li nga xamante ne mooy ndogal bu préfet jël te ñu ngi koy déggal bu baax fii ci suñu quartier def sensibilisation wax ak suñuy seen wax ak suñuy rak wax ak ñëpp ñu nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo bokk ci suñu koñ te bokk ci bi Ndiona tamit di la woo ku nekk tamit bu 20h jotee rek nga vaqué ci sa préoccupation yi ndax ñoom la toog sa kër.